waa ji ngeen di gis moom kat policier dañ ko defal loo xamante ne nii mos ko defal nit ku ñuul waa ji kat moom mu ngi tudd Pedro nekk fële ci aux États-Unis moom dafay liggéey ci benn station service te chaque jour suy liggéey day dox plus de 30 kilomètres pour mën a dem fu muy liggéeyee parce que loolu moo koy permettre mu mën a fay ay courses am mën a fay ay facture am ci te du sonn parce que salaire station service am ak condition de vie am mën na ko woon permettre muy jël ay oto chaque jour di ko fay xaalis pour mën a dem liggéeyi moom kat chaque jour day romb benn oto policier boo xamante ne nii dañuy def patrouille foofu noonu ci zone bu ñu nekk te à chaque jour policier dañ koy gis moom kat muy dox ay mois mu koy def muy tasanteeg policier yooyu léegi nag loolu dafa dem ba jaaxal policier yi nan waa kii il se posait la question kii nii fa lay dem chaque jour à chaque fois dañuy tasanteeg moom muy dox rek léegi benn jour ci lañ ko interpellé laaj ko ne ko yow looy dox fii chaque jour dañ lay gis nga nekk di dox rek foo jëm looy def après ci leen expliqué policier yi condition de vie yooyu ka day dox chaque jour pour mën a dem liggéey pour mën a fay ay facture am léegi nag par la suite policier yi ci lañ jéem a corriger trouver benn kañ corriger jàppale ko jëndal ko oto après defal ko benn surprise bu mag benn jour dañ ko arrêté soi-disant que dafa def benn infraction ndekete teg nañ seen caméra filmer ko pour may ko oto bi léegi nag loolu noonu dafa nekk benn moment bu émouvant boo xamante ne nii Pedro sax da doon jooy tellement que il était content geste boobu noonu dafa nekk geste boo xamante ne ci monde bi ñëpp a ko rafetlu woon ba policiers yooyu sax seen localité ñoom kat dañ leen mujjee décorer